sama bokki taalibe yi maa ngi sàkku di yalwaan di ñaan ndax loolu moo war sama digg ak yéen ndax duma ko war a digle waaye sa ñamaa yalwaan nag nu ànd nun ñëpp rek ñaanal Filistin ndax noonu yàlla yii ñu jàkkaar lool ngànnaay yi ya ñu am yu rëy rëy la yu ñu fonk la yu ñu naw la waaye dama jàpp ne ngànnaay li nu yàlla jox moo ko ëpp doole fuuf te gën ko wóor mooy ñaan adduwaa silaaxul mu'min kon nag ndegam noonu mën a luñ leen dara liñ leen di xeexle jàppale leen ko ci xeex bi mooy ñaan wutal ay dog yoo xam ne suba ngoon duñ ko bàyyi ndax wala bi dañ naan dompat sax ci sot la bokk amuñ kàttan amuñ man-man waaye am nañ loo xam ne moo ëpp doole lépp mooy alquran mii nga xam ne mën na lu ne te moo ëpp doole lépp luñ mën ci njàngum alquran ñi di ko jàng di ko sellal di leen ko ca ñaanalal waaye ñu yàggal Sëñ Tuubaa it nga xam ne ci alquran jooju la sëñ bi tibbee mbindam mii te génn ko benn yoon tudd yàlla julli ci yonent bi tagg yonent bi màggal yàlla bàkk ko kañ ko loolu rek mooy xaside yi kon nag xaside yi Sëñ Tuubaa yi rawatina gu mel ne Wakaana Haqqan lu ci waay man mu di ko ñaanal waa Filistin ñu am jàmm te ñaan noonam yi nga xam ne yéene nañ ab safaan ci moom lépp këppi seen kaw te noonu ñu koy ñaanale Filistin nag ñu koy ñaanale réew jullit yépp waaye di fàttali ko Sénégal gii nu ne it di ñaan yàlla defal na fi jàmm defal ko réew jullit yépp waaye lim bu waaye man ci Wakaana Haqqan rek ndax gaaw na lool ci dindi jàqare ak ku ne ci jafe-jafe kon nag nañ leen beral loxo ci Wakaana Haqqan lim bu waay man rek jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen mbokkum taalibe moo doon laabiire ay bokki taalibeem pour ñu ànd jàppale suñ mbokki jullit yee ca Filistin Abdou Samad Mbacké Chouaïbou jërë